الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant samay soppe samay mbokki jullit di leen ziyaar di leen wàccee seen wàccuwaay tey nag dañoo bëggoon waxtaan ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne am na diggante waa Palestine ak waa Israël waxtaan bu gàtt nag lay doon waaye gannaaw loolu lu may lay taayee sama wax mooy ñi nga xam ne gaañu nañ ci waa Palestine te ñu nekkoon ay jullit yal na leen yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoo shahid ci yoonam ñi nga xam ne nag am nañ ci ay gaañu yal na yàlla saafara leen ci lu mu gën a gaaw yal na ko yàlla def kon buñ leen fàtte ci sunuy ñaan ndaxte sunuy mbokk jullit lañ nañ leen di ñaanal bu baax yàlla jàppale leen dëgëral leen may leen kàttan may leen force may leen muñ nañ leen ñaanal ndaxte sunuy mbokk jullit lañ ndaxte jullit moom sa mbokk jullit lu ko dal ci ay tiis ay nakar ay jafe-jafe da nga ko war a yërëm dala war a metti dala war a nakari waaye nag su nekkee nag sa mbokku jullit ay mettit ay nakar ay problème mi ngi koy dal mu lay neex xamal ne nekkoo jullit naafeq nga muy hypocrite yàlla nañ ci yàlla musal kon jullit li nga xam ne dal na sa mbokku jullit ci ay tolof-tolof ci ay nakar ci ay fitna dalaa war a nakari waaye nag su la neexee nag xamal ne dëgg-dëgg doo jullit moo tax ñu bëri ci ñi nga xam ne ñooy jullit ci àdduna bi nakarlu nañ li nga xam ne dal na ci kaw waa Palestine ndaxte dañuy remonter à l'histoire Palestine dañ leen tooñ waa Israël dañ leen tooñ ndaxte dañ leen fekk seen biir territoire jël la gën a bëri ca suuf sa te ñoom ñoo gën a néew ñoom waa Israël ñoo gën a néew bëriwuñu waaye nga fekk nit ki ci suufam jël suufam lu ëpp ci suufam nga jël ko nekk di ko tooñ suba ngoon am ña la cay jàppale loolu tooñ la moo tax dañoo fayu rek waa Palestine dañ leen yàgg di tooñ kenn waxul kenn du leen jàppale wala ñu néew ñoo leen di jàppale ñu néew ñooy wax ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoo yor kàttan bi mooy ñi nga xam ne ñooy puissance mondiale ñi nga xam ne ñoo yor kàttan tañ ragal leen ñu bëri mën nañ ci citer États-Unis ñu bëri ci ñoom ñan la ñuy supporter ñan lañ àndal ñan la ñuy jàppale mooy waa Israël ñi dal ci kaw waa Palestine suba ngoon kenn du ci wax kon nag ñoom dañoo fayu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci benn xadis unsur axaaka zaliman aw mazluma jàppaleel sa mbokk jullit su nekkee dañ koo tooñ wala mu tooñ waaw danga koy jàppale te ñun suñu mbokk jullit yee ca Palestine dañ leen tooñ fekk la sa biir suuf jël la gën a baax ci suuf si jël la ëpp ci suuf si te nga nekk minorité loolu dara weesuwu ko ci tooñ loolu tooñ bu rëy la tooñ bu màgg la kon nag ñun ñi ngi leen di feddali sunu kóllëre ak sunu cofeel ak sunu ndimbal si ay ñaan ñun ñaan lañ mën ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ku gis lu bon na ko dindee ak loxom su ko mënul na ko wax ci làmmiñam su ko mënul naka nakarlu ñun nag dañ koy wax sunu làmmiñ li nga xam ne ñi ngi koy teg waa Palestine du dëgg du yoon képp kuy jullit nekk jullit bi nga xam ne bu dëggu nga ci sa njullite lii dina la nakari waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu dara wala seen gëm dëgërul wala ñi nekk ay naafeq ñoom ñooy nekk ca ñeneen ña mais jullit ñi moom seen mbokk jullit la ñuy jàppale ala kulli xaal ndaxte yàlla subhaanahu wa taala nee na laa yattaxidi al muminuuna al kaafirina awliyaa min duuni al muminin yàlla nee na jullit ñi bu ñu jàpp ñi nga xam ne duñu ay jullit ay yéefar lañ buñ leen jàpp def leen ay àndandoo ay allié bàyyi fi jullit ñi kon ñun jullit ñi ñooy sunu àndandoo ñooy sunu allié ñoom la ñuy jàppale ñoom la ñuy ñaanal ñoom la ñuy soutenir kon waa Palestine ñun waa Sénégal ñu ngi leen di soutenir di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu may leen ndam bu kawe ndam boobu nag mooy ndamu islaam ndaxte lu ñu bokk daa rëy masjidul aqsa mi ngi foofu noonu juma bi nga xam ne wala jàkk bi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge dem ca borom bi subhaanahu wa taala ci asamaan juróom-ñaar te yonent yu bëri jaar nañ foofu noonu kon nag loolu symbole la ci islaam kon ñun ak yéen lu ñu liyee daa bëri
nekkul dara lu dul diine moo ñu liyee te suñuy mbokk jullit ngeen kon dinañ leen ñaanal donte ñi ngi leen di seetaan ñu bëri ñi ngi leen di seetaan am na ñoo xamante ne ànd nañ ak yéen wane ko mu leer naññ comme Iran ak yeneen dëkk am na ñoo xamante ni dañoo faral waa Israël te nëbbuñu ci dara mais am na ñoo xamante ni dañoo neutre Arabie Saoudite daa bokk ci ñi nga xam ne daa neutre mooy daa toog pour lan médiation pour jàmm mën a am mais ñun dañoo ànd ak waa Palestine nous les Sénégalais ak ñi nga xam ne ñoo mel ni man gëm yàlla subhaanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk seen référence seen modèle kon nag ñun ñaan lañ mën te dinañ leen ñaanal suñ ko mënoon dindi suñ leen mënoon jàppale ci leneen dinañ leen jàppale ndaxte yéen suñuy mbokk jullit ngeen yàlla moo ñu mbokkale ci islam. samay mbokk jullit affaire bi nekkul ci bëri nekkul ci puissance bi nga xam ne am nga ko ci ay armement et cetera nekkul tamit ci sécurité bi nga xam ne am nga ko di ko saytu ku ne ragal la ndaxte Israël bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ëpp sécurité ci àdduna bi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ëpp puissance am nañ ay armes yi nga xam ne yu doy waar la waaye waa Palestine yi nga xam ne amuñu lu bëri nekkuñu puissance amuñu doole ñu néew doole lañ yàlla tabaraka wa taala tiital ñi nga xam ne ñooy waa Israël instant ñi ngi tiit ndaxte xam nañ ne ñii nuñ leen bettee nii mosuñu ko foogee ndaxte seen sécurité daa doy waa Israël mais malheureusement wala heureusement instant tiit boobu noonu day nekk seen biir xol yi ndaxte ñu bëri ci waa Israël ñi ngi génn seen dëkk di génn di dem feneen di gàddaay ndax tiit bi nga xam ne tiit nañ ko ndaxte dañoo tegoon ñi ngi en sécurité dañoo tegoon seen dëkk sécurité bu doy la am mais malheureusement waa Palestine muy Hamas da leen bett def leen li nga xam ne duñ ko mës a fàtte lu leen nakkari trop moo tax yàlla tabaraka wa taala di wax ñaata wala bëri na nga koy tekkee kam min fi'a qalila ghalabat fi'a kathira bi idnillah yàlla nee na bëri na comme ça groupe bi nga xam ne groupe bu ndaw la waaye noot na groupe bu rëy bëri nombre lool waaye nag ci ndigalu yàlla Palestine yàlla moo ànd ak ñoom Palestine yàlla moo ànd ak ñoom ndaxte ay jullit lañ ndeysaan moo tax in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum su ngeen dimbalee yàlla rek yàlla dimbali leen te yàlla nag mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñu gëm yàlla kon nag ñi ngi gën a feddali sunu soutien ci ñi nga xam ne ñooy waa Palestine yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla may leen ndam ci seeni kaw noon ak noonu jullit ñi mu yahudi ma limal leen dëkk yi nga xam ne ñoo ànd ak waa Palestine dëkk yooyu noonu bokk na ci Iran bokk na ci Oman bokk na ci Qatar ak Koweït dëkk yi nga xam ne nag ñoo ànd ak waa Israël États-Unis moo nekk ca kaw Union européenne Angleterre France Allemagne Ukraine dëkk yi nga xam ne nag modération lañ bëgg ci ñaari côté yi Égypte la Arabie Saoudite Turquie ak Russie kon mi ngi noonu yal na yàlla may ñu dégg ak topp aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha ta'ala li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim yal na yàlla may ñu dégg ak topp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ngeen jéggal ñu ko yàlla wassalaamu alaykum wa rahmatullahi